Waaw mi ngi nonu président Ousmane Sonko nek fi nga xamanteni mom modi Rufisk. Waaw instant bi ni wa Rufisk nenañ duñu jël bretel bi. Assalamu alaikum mbok Rufis ñoo gëné ni nuyu ñoo gëné ni nuyu di len gëreum ci mi ngi nonu président yi nga xamné ma sha Allah tabarakallah mi ngi adresser son message à la population de caravane bi mu doon na gëna yag waye dama bëgg ñu déglonté touti buñu yak ngarélé bi nak buñu yak ngarélé gi ñen may ma 1 minute rek mo wax ak yeen xam ngeen li tax ñu jox ñu exi fi ci heure bi buñu bañalul lon demb wa Bambay dara suñu bañalul lon demb tay ci suba wa Djourbel dara kon heure bi du fekk ñu dugg ci refus mbokk yi dañu nekk ci campagne mbir bi lepp xaju ci kenn ku nek na mosta bay may morom mu mos ñetti fan mo dess ci campagne bi tourner yi ñi def xam ngeen lan mo ci am solo moy ñongi def effort pour département bu ne ñu ne suñu tank duggu na fa duggu nañu département Rufis bañay duggu ci dañoo bañal wa sebi ko tan dara motax ñu téla ñew ñom ñi nga mer ba foot suñu togon barni wa barni dañu bëggoon ñu dugg biir barni xam ngeen ni suñu duggoon biir barni minuit du tax ñu exé fi donc suñu ñëw ba fi té ñu ngi xaar département de Pikine tay 3h du matin tax ñu paré donc suñu dugg sé ba fi sa fonté ak yeen suñu leen né may lañ ñu daw parce que waron nañu dem Bambilor ak Sangalkam xamatuma ndax dina ci xaj buñ leen né xam ngeen ni fi suñu fi duggé tay yeena gëna xam suñu digënté ak wa Rufis buñ fi duggé tay suba ci suba lañ fi jogé kon suñ leen ñaané rek na ngeen ñu nangul ndax ñenti fan bis ni ki tay ji ñenti fan mo dess ci campagne bi est ce xam ngeen luñu déssé suba buñu xëyé Louga ak Ndar lañ jëm déllu ci gannaaw ëlëk def Dakaru gannaawati ëlëk ñu dem Casamance wara delu ci wat Dakar xam ngeen lolu yombul kon nak li doof ci nak yeb xajul ci jinde wa Rufis contane nañu ci yeb lañ leen di ñaan moy dañu ñaan fepp amna legi kuma envoyer message xam nga luma wax amna legi kuma envoyer message xam ngeen luma wax daf ma ne ma sha Allah mobilisation bi ma gis ak nit ñi ma sha Allah waye dafa am laaj bu ma laaj mu ne ma est ce xalé yeb nañ voter ji lol la ma laaj wa tengue Macky Sall gassi jeexal na jeexna waye nak xam ngeen lan ma koy concrétiser carte électeur yeen nak wa Rufis da ngeen seral suñu xol xam ngeen ndax lan 6 mois ci gannaaw dañu dem élection yeen ngeen bokk ci ñi nga xamne te bu leen fatte nak biñu joggé élection présidentielle ñu bari lañ doon xass wa Rufis naan Rufis nga xamne inondation fofu la geej gi jël kër yi fofu la problème yépp nga fofu wa Rufis ko dem voter majoritairement Macky Sall ñu ñëwaat élection locale ñu ñëw élection locale wa Rufis ko woné ni nitu teungé nitu jammala nitu deug la nitu principe la nitu valeur la té kenn duko nax ñaar yoon wayé nak
tambalé liggéey bi bax na lool waye yagali ko gën budé dañu joggé ci élection locale commune yépp Macky Sall perte ko ville bi mu perte ko département mu perte ko suñu ñëwé élection législative ñu né Macky Sall mo gagné day melni wa téngé liñu néwon du dëgg ci ñom té man xamna ñu dëgg la ci téngé kon téngé téngé xam nga yeneen ñi nga xamné Macky moko gagné won ñom dañu wara def dañu wara essayer def remontada waye téngé mom dafa wara duggal dafa wara fexé ba am 2-1 2024 ñu def 3-1 wax ci jeex kon liñ leen di ñaan moy dem leen jëli carte yi ñuko jëlagul won nañ ko jëli gir yalla 4 jours yi dess ci campagne bi xam ngeen campagne électorale ci dernier jour yi lañ koy gagner ñom gisul leen ñu campagne de est ce que sant ngeen leen vérifier ci ma rob yeb gisunu leen fa waye ñun xam nañ seen menin lan la moy xaar ba mu dess ñetti fan ci élection bi ñu dem gënde alal gi ñu sacc ci réew bi diko jox nit ñi 5000 ak 10000 na leen voter leen ma motax ñaar lañu sacku ci yeen ñaar bu ñëkk bi moy dem leen defi porte à porte yi bu leen ci tay gare routière TFS yi marché yi kër yi dem leen def porte à porte yi parce que nak xolu sénégalais yi solo xolu sénégalais yi xam nañu ci nekk de yalla xam na ni du Macky Sall ak ñi mo andal ñoñu sénégalais sour nañ leen dem leen ngeen defi porte à porte ñaaral biñ leen ni ñaan moy dimanche rawati na nak yeen sama mbokk jeune yi ndax yeen mom ño bokk génération xamanté nañu rawati na yeen jeune yi bu leen daan sax bu leen daan dinañ voté dañuy tok ba 5 heures ñu dem voté dedet tel leen xey ci bureau de vote yi ngeen voté massivement mais bu ngeen voté ba paré tok leen ci bureau de vote ngeen surveiller parce que ñamay sacc lañ xam ngeen lolu ci ñom tok leen ci bureau de vote ngeen surveiller vote bi té nak Macky Sall ak benno bokk yaakar lenn mo leen mëna arranger moy taux de participation bi faible parce que taux de participation bi su faible ñom ñi ñi dem di jox xaaliss ñoy ñoy gën dem voter mais suñu dépasser 60% de taux de participation à 18h, la page Macky Sall est définitivement tournée au Sénégal. Donc, ngir yalla, génn len ngén voter massivement, ñu jéxal ak Macky Sall, lolu yeen sen parti contrat bu boba def ngén ko. Di ngén xam nak ñun ndax mën nañu matal suñu parti contrat. Wallahi Sénégal dina changer ba yeen ngén jaxlé. Kon ñu ngi leen di gëreum, di len sante. Xam nañ ni am ngén ciofel gu reey ci ñun. Waye fi la uppe yalla xamna ni buñu sañoon fi lañuy faran xeyat yendok yeen waye campagne mo xawa metti am lu mu laaj ñaan nañ leen may ngeen ñu ñu ngi leen di gëreum ben sante di jéggalu nak wa circulation bi yépp chauffeur yi client yi yépp ñu ngi leen di jéggalu ci galankor yi assalamu alaykum wa rahmatullah jërëjëf merci